doy na waar demal nga laaji kon Abdou Ndiaye ca jamono jooje match bi de ñu ngi koy wàcc dem naa ca football ba tribune sport ne Sénégal ak Brésil waaw match choc la de match bu rëy record yéene kaa ne non amical Brésil ak Sénégal 16h waaw nañ leen samp rek gëj nañ ñoo gañe buñ ñu gañe laas affiche bi day wàllum revanche lay gën a nuróol laa la wax dëgg la Ancelotti day de entraîneur u Brésil ci lay si ko yéene kaay waaw nee na Sénégal day waxuma la une équipe forte waaye moo ra forte Pape Thiaw nag suñu entraîneur bi nee na double XL rek match bu rëy Elimane Ndiaye nee na ñëpp pare nañ libération yéene kaay ne Moussa Gueye alias Famara Sissoko waaw ñetti futur milliardaire maa xalaa di leen gëmloo ne mën na leen def ay milliardaire la mu lekk ca ñoom day mat na 20 milliards te am na ñeneen ñoo xam ne day ay victime lañ de allahu akbar la ilaha illallah libération yéene kaay ne ginnaaw ab contrôle day fisc bi nee ma lempo bi waaw ma nga toppee na groupe alliance assurance lu tolloog 2 milliards yu teg téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett kon ci ay millions la ilaha illallah maa la wax lii de dem naa ca làmb jë tafaatin day ak franc waaw day nag la seen jàkkaarloo bu njëkk ba laa la wax cay làmb jooju li gars yi naan ku juum daanu ku dellu ginnaaw daanu ku ragal daanu kon ala kulli alin il faut daanu am fa waaye làmb joojee de ak lu fa daanu am yow moom jàppal ne daw taxulaa rëcc déedéet ndax Sonko jomaay te jomaay mooy Sonko boo paree mën na la alaaji